te magam ñëpp nangul ko mu toog ca daara ja maa ngi fàttaliku bis ma samay nettali mu ni góor gi xëy na sax ba mu koy jox daara ji nee na boobu dafa ni ko papa dinaa yor daara ji te boobu mi ngi jógee Maroc waroon dellu waaw mu ni ko dinaa ko téye incha allahu taala nee na góor gi ni ko lii nga ma wax nañu dem sa ci rawdu Cheikh El Hadji Malick moo koy seede mu dajale mag ñëpp ñu dem ba ci rawdu Cheikh El Hadji Malick mu ni ko du ma jël kaamil jox la maanaam pour nga giñ ci mu summi mbaxane moom Alaaji Abdu ci béjjaaw bi mu ni Pape Serigne tegal sa loxo sama kaw bopp nga waatal ma di nga téye daara ji waaw moo tax moom dafa am ñu naan guddi nangam guddi na moom guddi Tiwaawan toog ca daara ja rek soo demee rek fekk ko fa mu gore lool maa ngi fàttaliku ren Moustapha daf ma dal màkk wallahi al azim ay caméra mu tiim ma nekk màkka ci suma hôtel boobu maa ngi yóbbu benn groupe ñu def tawaaf ba ñëw ma tëdd maa ngi ko gis ci gént waaw sëñ Babacar Sy Abdou mi ngi bokk loxo yi noonu di wër ci ndongo yi comme am na benn vidéo fan yi buy daw noonu laa ko gisee mi ngi sol lu weex mu jékki-jékki tasarrufaat ci jëmmu Cheikh El Hadji Malick waaw maanaam jëmm ji doon jëmmu Cheikh El Hadji Malick ma jug defal ko dog ci kursi yu ak ci waradallahu alladina kafaru bi ghaydihim ba ma demee nettali naa ko maa ngi ànd ak ku tudd Ablaye Ndoye di taalibeem bëgg ko lool Ablaye maa ngi koy ziyaara waaw dalay wan ni moom huwa Cheikhul Hadji Malick